dal leen ak jàmm ci seen bi ngeen taamu ngir mu leen di jox ay xibaar yu leer wér gaaw Buzz 7 Média di seen bu bees tàq fas yéene ñëw di leen jox ay xibaar yi ñuy saytu ba mu leer dañ koy doori diwaanu Mbuur dañ naan coow dem ca Mbuur lu doy waar te yéeme lool moom moo fa am muy benn waay boo xam ne daal moom nee na ab gendarme la te day wax rek maanaam nekkul benn yoon ab gendarme moom nag moo fa nekkoon di nax ñi nga xam ne ñooy dawalkati jakarta yi nekk foofu li nga xam ne muy diwaanu Mbuur waa ji nag 20 fukki at ak juróom dong la am ndekete moom Mbuur dong la xam maanaam ab balancé la moom nag moo dem nax ñi nga xam ne ñooy dawalkati jakarta yi nekk foofule fexe ba xaritoog ñoom moom nag nee na ab gendarme la saa su nekk rek bu ñi nga xam ne ñooy jakartamaan yi amee ay jafe-jafe moom mooy ñëw daal di taxawaayu gendarme mu ni leen ab gendarme la ngir dem foofule ci police ba ngir mën leen a saytul daal seen i mbir yooyu yile muy jafe-jafe yenn am ak waa police ngir mën leen récupérer seen i jakarta waaye yu mel noonu moom nag tenté na ko ñaari yoon saa bu demee du réussir ñetteelu yoon ba nag ci la ko commissaire bi xamal ne ko yow jox ñu sa carte comme ne nga ab gendarme la muy làkki daadaa ñu ne ko nuus jàpp moom waajoo jile nga xam ne ab arnaqueur bu mag a mag la moom nag ba ñu ko laajee enquête ba moom xam le ne daal nijaayam moo nekkoon ab AFP bi mu génnee àdduna nag ci la rocceeku ndànk jël li nga xam ne mooy carte AFP boobu bile ngir arnaqué ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dawalkat jakarta yi nekk foofu li nga xam ne moom mooy diwaanu Mbuur mu nekk nag lu doy waar saa su nekk ñu koy nemmeeku ci réew mi ñoo xam ne daal ay tappalekat la ñuy doon maanaam ñoom daal liggéey la ñu fas yéenee def dañoo bëgg di toog muy dox tax nag ñuy dugg ci mbuuxur yooyu le waaye waajooju moom xale la nag 20 fukki at ak juróom dong la nekk la am waaye jamono yi moom nee nañ ko nuus jàpp jamono yi enquête ba ma ngay wéy Buzz 7 Média ñu wéy ci xibaar yi wax rek ci mbëkk mi xam ngeen ni immigration clandestine mi ngi wéy foofu la ci réewum Djibouti benn baton boo xam ne daal yeboon na luy toll ak 77 personnes moom bato boobu bi leen nag moo ne mes ni mentañ réer maanaam daal bato ba jamono yi dafa réer waaye jamono yi fukk ak juróom benn kott lañ ci gis te dañoo ñàkk seen bakkan ña ci des nag ñu ngi ni mentañ réer ñu ngi leen di wër ci biir ndox mi waaye daal kenn xamul fan la ñu nekk jamono yi ba tax na ñu ngay wéer li nga xam ne mooy wër ga waaye xam naa dina jafe lool ngir ñu mën ko daal di gis moom bata boobile Buzz 7 Média ngeen di wéy di àndal ci xibaar yi digg bëccëg Buzz 7 Média xibaar yi dañ koy daaneel rek jeexale ko ci mbirum Djibril Sylla moom nag xam ngeen ni ab guinéen la ab activiste la tamit foofu li nga xam ne moom mooy réewum Guinée di yëngatu ci wàllum politique moom nag dafa dawoon làqu si fii ci réewum Sénégal dañu ko tegoon loxo nag fan yi ñu génn ñu bàyyi ko niki démb waaye nag bi ñu ko bàyyee rek ci la ko police waa Interpol daal di teg loxo jamono yi nag ma nga foofile ca dikk moom mi le nag di Djibril Sylla dañuy ñaaw njortu ngir ñu delloowaat ko foofile nga xam ne moom mooy réewum Guinée te kat loolu dina nekk loo xam ne daal lu doy waar lay doon ci moom ba tax na nag jamono yii ki nga xam ni moom mooy Alioune Tine moom nag mi ngi wax rek ñi nga xam ñooy gouvernement Sénégal ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax ne réewum tiraanga la te réew la moo xam ni képp ku mas a jaaxle rek boo dawee ñëw fii dañ lay daal di waggar aar la ba nga mucc kon daal bëggul ñu delloo ko benn yoon moom ki nga xam ne moom mooy Djibril Sylla xibaar yi foofu lañ koy daanale Buzz 7 Média ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd bi ak ñun suñu seen bu bees bi le dee leen abonné tey laal cloche notification bi su ko defee lépp luy xibaar buñ leen ko wàccee ngeen bokk ci ñi koy njëkk a jot te yéen tamit yéenay suñu doole saa su nekk kon seen bi seen la lépp luy xibaar fi lay gën di gaawe fi lay gën di wóore jaa ngeen jëf